nag mi ngi feebaroon feebar bu yàgg mu feebaru cancer ban jotoon ci dagg ñaari ween yëpp waaw mais nag yàlla baax na noonu la ko yàlla bëggee woon yàlla na yàlla. avant tout sama mag ji di momy Seck tiituma si yow benn yoon yàlla na la yàlla xaree aljanaay firdawsi jigéen bu baax nit ku baax maa ngi lay ñaanal yàlla xaaree la aljana yu gën a kawe ñun famille Seck tey am nañ nakar torop dëgg yàlla. yow moom ay duul yow nga ne yow doo ko baax yow xàmmee woo nakar xàmmee woo bànneex lii moo tax Wally Seck mënul fexe ba bëgg la day maslaak yow rek parce que xamul nu mu lay def forcé yow sa nday jee sa ñoom rek lañ dagg ci moom cëram yañ dagg ci ñoom lañ dagg ci moom man dangaa am ma sa gis ma génn wax sa nday lii lañ dagg ci moom wala dee te ma nga nee AVC bay waaj a dee kii di yaay jàmbur di jëkk ci jabaru jàmbur di sëru jàmbur di maggu jàmbur di rakk jàmbur nga génn naan dagg nañ ci moom lii ak dagg nañ ci moom lële yow Adamo munoo bàyyi duul ngir yàlla ak rasulilaay duul moom boo ko tàmmee dangay yaakaar ne sax yaa ngi wax lu baax fekk ne que yaa ngi fen yow am nga lu la doy sa nday jële tafal photoom nga ne ko salbe ndom dëkk ñoom rek yaayi Adamo lii lañ dagg ci yow yaa am cancer bi yaa am AVC bi lii lañ dagg ci yow ak lii lañ dagg ci yow kii génn àdduna tey jii suñu mag yi Seck la sant yow santoo Seck ñun ñoo sant Seck su amee lu ñuy wax ñun ñooy wax ci moom mais pas yow dungurukat bu bon yu ma la bañee boo ko xamoon demal nga lijjanti sa nday jëlee AVC moo gën soo amee looy wax moom jullil nga ñaanal ko yàlla jéggal ko ay bakkaram te xaaree ko àjjana moo gën sa duuli rëy yi sa bëti jëlli yi xaaral sa nday léegi mu dee te du xaar ko bu deewee na nga fexe ba na nga génnaat ta photom ne ko salbe dangaa feebaroon lii lañ dagg ci yow wala ak lee lañ dagg ci yow ngay nekk mbaam cam duul rek